I promise sans cesse donc koy xool sa bopp fi kenn bëggul ñu use sa time xalaatul sa vie te duñ la xaaral mais nga pause jigéen soo ko bëggee dangay def différence lan mooy dayu benn ba ñetti at ci relation police sa suba person de vision bëgg di say lay ba ci mënoo def xalaat wax ci mooy su bëggee takkal soo bëggul demal boo yaakaar keneen muy demee neneen soo bëggee takkal soo bëggul demal boo yaakaar keneen muy demee neneen boo yéexee duñu mën a jokkat yóbbu ku ne di laaj falaane mu naan dañoo jaay doole ndokk lu ma soxla rek la jële taxawee ne yéeme lii dafa yéeme yéeme li moo yéeme yéeme lii dafa yéeme yéeme li moo yéeme yéeme moomoo takkal gone gi Ahmed takkal gone gi Amadou takkal gone gi Jibril takkal gone gi lii dafa yéeme yéeme Dankzij het rechtstreeks contact tussen Lidl en teler kunnen wij de laagste prijs garanderen. Hey, naka ngeen def mbaa yéen ñëpp yaa leen si jàmm maa leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di waxaati rek butterfly la xam naa yaa leen may gis Queen Lane mooy Love Connection defuñ nag Love Connection si Queen Lane la TV foofu la ñuy bëgg di def Love Connection every léegi show bi is every Friday and Saturday so dama indi benn programme boo xam ne pour ñun ñëpp ñu mun di see jàngee tamit is tamit about love is about also néegi sëy is about a lot xanga luy xew si néegi so kii mooy suñ sista bi let's talk about honesty is the love doctor si seet so dafa ñëw pour jàngal ñu xam ku nekk lu mu xamutoon mu xam ku xam tamit nga xam ne xam nga ku si am xalaat tamit mu ñëw tamit ñu yokkal ci waaye bii nii is just an interview man ak moom loo xam ne man dinaa si jànga xëy na yéen mu nekk si suuf tamit di ngeen si jànga ak keneen tam dina si jànga koo xam ne tamit am na si xalaatam am na si lum see ware kooku noonu tamit mun naa ñëw su ko defee moom tam ñu dégg xalaatam bi lan la so loolu moo ñu taxa jóg waa so ma leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk turam ak santam ku dugga tamit na tapote live bi mu njëkk a éeg and then ñu ñëw ñu déglu ko lan lam nekk di wax waa léegi mu ngi nii egsi na mana ko mu ngi nii dugga si na ñu seet ko ba xam Hello. hey How are you, dear? How you doing? I'm here.
na nga def si loo nekk ma ne maa ngi nii rek di fiixlu fii di na nga def nag yaa ngi nice ma ne ko yaa ngi nice de ah yaa ma gën a nice si loo nekk ah mbaa tey moom network bi baax na yow ak sa network moom yow problème man suma network bi de problème la mbaa baax na tey ma ne ko waay baax na ah tey moom war naa baax tey moom dama ko xeng tey ñu soo naan xeng bi xam nga mun war naa baax daal tey nu xam dara du baax suma ah network ah léegi network yàlla dafa war a baax nag wax dëgg yàlla tey moom yaa yaa tey moom kay ñu dafa war a siyaare baax ma siyaare nga xam ñu share live bi waaye yow léegi naka nga ma blogué nii yaa ngi blog ba suma nataal bi dama la block blog nga suma nataal bi yaa ngi ir suma nataal bi now is good it's okay just go ahead and sit straight don't worry ma ne ko na nga def nag butterfly mbaa yaa ngi okay man non da ngaa ñëw full speed amut problème yaa ngi fine de yaa ngi si ibaadu bi kon léegi naa xam nga ma nit kon xaaral ma ni ma ekkati suma ibaadu bi nee bàyyi nga bàyyi noonu rek bàyyi noonu ma ne rek ko xaaral ma ekkati ko yow xaaral ma bàyyi ekkati noonu rek suma yaa ngi ibaadu dégg bi I have to non I bàyyi have noonu to nice I na have to do the ibaadu no it's alright let's do half let's do half don't worry xam naa ne li fi buñ rombee fii dañoo ne oh my god what's wrong with her lu ma njëkk a wax gaay maa ngi leen di yes nuyu di leen nga léegi loolu la dellu leen arab yi di def de God yaa ma dégg ah yaa ma dégg no come to the front don't worry let's do face to face is better ok yeah just sit straight and then we talk ñu comme baax xaaraan na nii ñun ñu mun nañoo wax amul problème ok ñu xaaraangum ñi ñuy dugal ci tapote tamit bi 8 and then ñu commencé waxtaan bi ma njëkk a laal yeah léegi daal amagum na man danga ma école door toppate bi yow sa network bi nag dana kes ki yaa de the iron lady yeah bàyyiwuma ko kenn de ñu ngi nii rek ñu ngi sant yàlla fii nii ok that's good family man ko nekka fii rek di la xaar suñ famille bi mu ngi ok ma ne ko ñëpp a ngi fine ma ne ko ñëpp a ngi fine fii de xaaral man ma dellu ni ma meloon waa dellu li nga I have to go back yaa waaye dinaa la teeru si fi nga nekk bul wari sax man ni dama bokk si ibaadu yi léegi nii te lu si bari sax dama dee musóoru sax waaye yéen tey moom dañ ne comfort of your home do what you wish this is dégg the comfort of my home so I do what I want ko dégg loolu moom dégg loolu la yàlla wax de mu ne boo nekkee si kër gi yaa sa famille kay ma ne xam nga yàlla defa ne boo nekkee si kër gi yaa sa famille do whatever you wish so I just be the bad dégg do what I want that's what God said I'm in my house yàlla bu dee boo nekkee sa kër gi bu ma naka la yóbbaale ñoo li def balaa rek ma ne ikati ko I'm so happy so happy comme
ma ne bu ma yóbbaale de balaa may def nii rek ekati génne. You got that. I know parce que man si suma fa Thank you. yenn saa yi duma dee comfortable génna yenn saa yi duma dee comfortable génna noonu léegi. Ah, ok comme niñ koy waxee rek maa ngi leen di Mhm. nuyu di leen di sant doon xam naa friends yi bonte bente koo xam ne yaa ngi bugga rek Queen Lin la TV so foofu noonu la ñuy dem foofu la ñuy bugg di def Love Connection bi fii nii dafa am programme bu ees boo xam ne dañ koy bugg di waxtaane Monday and Tuesday soo leen xoolee ñu ko fa binda dañuy bugg a discuss about like naka lañ dee communiquer te si néegi sëy ak problème si tamit si néegi sëy lan moo ko dee waral lan moo ko dee trigger communication naka lañ war a waxtaanee tamit ak suñ borom kër yi naka lañ war a waxtaanee du family ak ñëpp naka lañ war a waxtaanee ak lii nii daal ba nga xam ne dina kip sa sëy dina du la indil problème sa sëy du la indil dara si sa sëy digga la sëy neex na neexut lu nekk muñ la saa yu nekk loo leen dee faral di dégga waaye tey dama bëgga pour ñu dégga si Iron Lady moom mu ne love doctor la so as long ne love doctor la dem na through it xam na ko bu baax so ñu welcome ko fii nii mu bëgga ma def fi programme bi ak moom so ñu welcome ko fii nii su ko defee ñu maa koo laajte moom tam mu maa uyu ñun ñëpp ñu jàng koo xam ne tamit am nga si idea comment section baa ngi noonu mun ngaa comment su nekkee da nga am question pour laaj mun ngaa comment wala nga eeg si kaw. Hey Kersima, how are you? Naka nga def? Sima yaa ngi ok ngeen comment ngeen dimbale ma tamit Sima taabal de bu fi romba nag ok léegi nag ngeen jàppale ñu tamit si tapote yi si ay ak follow ya noonu la follow share and tap ok so ñu ñëw déglu Yeah, Love Doctor. Hey Love Doctor, how are you? I will just call you Love Doctor because your name is too long. I'm good. That's Hey, Gambian hey, people. you. So, Thank you. Hey, Tuti, naka ngeen ñu di leen Assalamu nangu seen alaikum. I want to say hi to everyone. My name is Binta Horoja, but as you all know, some people call me Iron Lady Love Doctor. So, because we talk about relationship between two people, between husband and wife, and how we should live together and understand each other. So, maa ngi nuyu ñëpp nag di wax asalaamaaleykum ci mbokki wolof yi di leen nuyu rek man la Binta Horoja the Iron Lady the Love Doctor as Gambian people said. We talk about relationship. I talk about relationship. So this platform is going to be twice a week for me and Butterfly. So that as you can see, Iron Lady Love Doctor with Butterfly. So we're going to be here every week twice to enlighten each other. So dina ñëw fii nii ñaari yoon si lifin bi si semaine bi moo nekk Monday ak Tuesday at the same time American time 12 o'clock and you guys time I think it's going to be 9 o'clock in Europe yeah time. nine Yeah, so loolu moo ñu indi fii nii pour ñu toog rek ñu waxtaan. Mbadi maninkolo kana dron ka fali ko Binta Horoja Iron Lady Love Doctor Kali Yalo Nyamen the Gambia One Family. So mbikalin platform o use lale tenangon in talato nim butterfly purka relationship o wolem nyinte ko nkaman fo Gambia One Family dron Canadian dron ka afokotenke dron purka nyo wasaya aninka hakilo di nyo la nyo sabata je ñiŋ mu correction ansalati so ni me correction o soto naari ye naati ni fana hakkiloo menti to ye naati nan den ŋa siŋa kaja so ñiŋ mu podcast ñiŋ podcast fana will go to it will go to YouTube so anybody wanna follow us there you can follow us there it's going to be Iron Lady Love Doctor Butterfly so anybody who wanna follow us you can follow us so let's begin. I return the question to Butterfly.
and you can ask the question, and then me also, I have some questions to ask you. Can you hear me? da ngeen def ñu ngi leen di nuyuwaati di leen di sant ma leen di wax jërëjëf tamit bu baax a baax si live yi ak si sia bi tamit maa ngi leen a wax thank you so much ñu ñëw start ak Love Doctor so ma oye la Love Doctor o ma oye la Binta so network bi daal doy na waar Iron Lady Binta Horoja. Iron Lady Binta Horoja. Yeah, that's Binta Horoja, Iron Lady Binta Horoja. Because there is another Iron Lady here though. So that's why mine, I am the Iron Lady Love Talk, the Iron Lady Binta Horoja. Binta bi rek baax na. Binta Horoja so léegi Binta Yeah, so yes, girl. there is a lot going on so there is comme niñ koy waxee rek ñu ne sëy yi yaagaatuñ problème yi bëri na si léegi sëy yi xanga mënuñoo understand lan mooy lan am na jigéen ñoo xam ne dëgga bugga nañoo téye seen sëy yi waaye sometimes it's out of hand and then that's the way fan lañ dee end lose seen sëy so léegi dañuy ñëw fii ni ma laajte la nga uyu ma si lu xawma naka laa ko So tey mooy lii xew si sëy ndax tey mooy just to communication in the relationship. About communication fan la nga dee starté ba nga dugga si naka lañu war a communiquer. waaw ba nga éega foofu noonu xam nga si lifin bi doomi aadama between each other li fa important mooy caring. When you care about the person nen ko nekka di neemale ko di seet wérgu yaramam di seet naka la endoo nang dee bugg a xam borom naka la fanaanoo ak naka la jógee xam nga bu dooree foofu noonu that little caring draw people into each other especially bu ñëwee ci jigéen bi jigéen dafa bugga góor gi am taymam parce que góor bu woonu bootam bi jigéen bi du ko ñeme parce que góor gi moo dee ibi communication line bu wonee caring rek jigéen bi def dee draw into the man like we said suñu papa yi boo gisee ñuy leen a indil xale bu ndaw ñi ko mun a yore te ñoom ñu ngi 60 seen jabara ngi 15-20 waaye def dee mun a toog ci kër gi lu tax muy mun a toog ci kër gi parce que nax bi la bu yàggee dafa miin ku xéet ku bañ kooku moo doon miin waaye koo xam ne like na ba pare kooku def dee miin jigéen dafa miin mun ngaa ñëw you can come full time waaye man maa ngi lay dégg yow yaa ngi ma dégg mama la dégga no you are in the other side waaye yow yaa ngi si other side bi lifin bi foofu noonu dama bëgga lii mu feeñ la ñuy yaa foofu gis ko su ma defee nii gis nga waaw waaye it's okay xam nañ na nataalam si suuf yeah so noonu la so we just go to the next one what do you think yow sa boor noo foog ne naka la war a demee waaw comme man suma boor man dama fa ne like ne jigéen soo ko buggee danga ko war a nax man saa yu nekk dama dee wax ne jigéen neex naa nax parce que jigéen xolam diisu dafa oyof te am na noo koy naxee rek dina jaar si yow naka nga ko buggee waaye am na noo koo defee tamit dinga jaar tamit nooy te jigéen saa yoo tàngalee xolam rek nu mooy demee du dee baax parce que moom du gis dara moom lu mu yëg rek si yaramam loolu la mooy gis waaye saa yoo neexalee xolam rek saa yu nekk loo bëgg rek
doon jaama so starting in mbugeel tamit parce que soo leen just commencé daf dee neex torop parce que doo leen dee get to know each other léegi get to know each other boobu noonu amul leen ko waaye danga dee gis ne xamuloo nit ki jikkoom bi xamuloo nit ki bu baax waaye mbugeel yaa ngi ko bugga parce que xëy na yow yaa ngi fall in love ak moom num mel jëmaam nu ko yàlla bin jëmaam o xëy na yaa ngi fall ak moom num dee waxee ak yow o num la dee traité yaa ngi gis soo xawma ndax soo fallee in love ndik loolu ndax love boobu noonu daf dee yàgga soo xawma lan nga war a fallal in love because sometimes danga dee gis ne niñ dee wax fall in love danga dégga man bugguma góor bu gaata bugguma góor bu rëy o bugguma jigéen bu buuf bugguma jigéen bu nii so it's like ne dañ dee much fall in love ak yaram bi instead of xol bi ma taxaw foofu waaw yenn saa yi comme number one some people image is very important am na ñoo xam ne image bi dafa important ba pare nit ki daal boo gisee ngay tànna really ki nga bugga moo ñëwut bu fekkee ne ki nga bugga ñëw na the best man when he came tànnantu du fa dee nekka daal xam nga so gudda na gàtta na waaye yow bu fekkee ne yow like nga borom loolu du dee matter anymore for liking thank you so much James thank you also for the like thank you sorry my dog sorry yeah so yeah mane sometimes it doesn't really matter mane sometimes it doesn't really matter xam nga how the person look like and either they're tall or short the heart is not controlling your hand, so you never know where the heart will fall into, where it's gonna fall. You only know the quality that you want in a man, but sometimes you don't have all of it because who you're gonna fall in love with, you will not know. How is that? Yenna saa itam pour nga xam kan nga fall in love. Nang ma dee dégga na dégguloo ma. Mala dégga booba. Can you hear me? Wow. Yeah. So yenna saa itam doo dee xam daal. I'm telling you, love is just it come in the air. Sometimes you never know who you're gonna fall in love with. But what is important is the caring. If the person saw you that they care, and usually that caring will continue. But some people will pretend, and their pretend will go up to certain stage. You can know that it's fake because it's not something that they will continue. So lol nonu tam def they am. So am na ñoo xam ne when they come for interest, they will pretend that they love you. Everything you want to hear in a man, that's what they're going to tell you. So that also is something that loo xam ne yow borom nang ci wara bàyyi xel. Waaye the overall of all is kula buga dafa neexa xam parce que borom góor bu la ne buga na la yow si loo nekka la dee buga nekka su loo nekkut bugu fa nekka. It's always total support of you. So góor gi bu la buggee loolu la dee woon waaye bu dee dafa pretend nang ko dee xam when the person is pretending. So dang de muna xam ne góor bi suy pretend dang ko dee muna xam at the early stage of what? Sometimes it can be deceiving. Understand nga? Parce que am na góor ñoo xam ne the people they say eye candy or a player or something like that. They say anything just to get in. And they know everything that women want to hear.
And then those kind of men, to escape them, a lot of time, if you are not a strong woman, you cannot know the difference. Okay. Yëpp bàyyi xel la loo xam ne dafa mujjee dafa gudda waaye loo xam ne du mujjee jikko comme lu suñu ya maam yi wax rek jikko ñu ne alali bor ron lal la so bu yàggee rek def dee génna waaye li important mooy communication bi pour nga dëgëral ko ne ngeen a déggoo saa yi nekka ngeen a déggante saa yi nekka ngeen a waxtaan xam nga waxtaan moo dee génne yëfi ron la so waxtaan be communication bi ngeen build friendship dafa important si relationship especially relationship bu njëkka parce que bu fekkee ne nekku leen di wax nekku leen di waxtaan doo leen miinante te miinante bu ñëwute yërmande du dee ñëw miinante bu ñëwut yërmande du dee ñëw am na ñoo xam ne they don't want to be attached to you because they know what they want from you. They have interest that they are protecting. Parce que gi nga bu fekkee ne comme ñaari nit bugante nañ butterfly bu ñaari nit bugante ngeen miinante pour ngeen come out of each other, it hurts. When you're gonna break up, that hurts. So a lot of men or a lot of women, a lot of men especially, they know this. Buguñoo miin understand nga loota lu si bari ñun suñ góor yi duñ dee bugga taxa understand nga they wanna do their own thing to the side they wanna do their own thing to the side parce que xam nañ ne boo leen break up dafa metti loota duñ dee bugga they just there to marry loolu moo tax buñ amee seen jarabi boobu noonu def leen dee gétteen torop sax boobu moom jaral na leen ñu rey seen taaw sax parce que jarabi bi ñëw na so loolu la ñu ne kooku def ko li jarabi mooy comme true love you know your true love yeah your true love seen true love bu ñëwee ñoom seen true love bu ñëwee def dee lifin def leen dee jaral lu nekk xam nga so waaye overall is love is patient, love is care, and love is communication and respect. When you respect somebody, you don't want to hurt them. And if you love somebody, you don't hurt them. waaye am na fee na fi nga wax balaa nga faa romba nga ne góor comme moom bu nobee waaye du dee bëgga like du dee bëgga miin waxuma de bu nobe ñun suñ góor yi duñ dee bugga miin waaw okay because suñ góor yi suñ they have this in their head duñ dee bugga miin parce que boo miinee nit ki boo leen a separate def dee metti ñun suñ góor yi boo seetee they have it in their head already they can marry multiple wives they have option they never go into the relationship to be fully committed understand nga because they know in their head that they have an option to marry another person. And the more you floating around with other women, you are taking away something from your love that you already have. Because float hemem la de indi. Yang ma dega? bu baax Float hemem la de indi. Mane that one it really touched me because musuma xam loolu
Yeah, float again xemem la dee indi. okay boobu moo nekk Yeah, xemem so bi ñu our yàppa sax. people Mhm. are not like that, you know. You see, it's hard to love one person because you need mais a foofu full commitment si góor na si jigéen in a we man have to to go. okay Parce que jigéen 80% of the time dafa ñëw pour dëkka pour mu def ko bosi boppam. So xam nga ku ñëw na nga bugga yépp loolu moo tax sa jëkkër bu buggee marry somebody else you wanna kill yourself. If you don't care, why you want to kill yourself? yeah Because you that's care more than nice. him. Yeah. You care more than him. So Nila, Speechless. Okay, continue. Kon xam naa ne xëj na I know. Okay. okay thank you for joining thank you for tapping jërëjëf si tap bi tap leen rek baalal leen siya ñu like tamit and thank Ngeen you for taap the rek siya ñu ñun si xeer bi ku leen woori sax maa ngi si meera bi I have to fix up. Okay, so lii la xam nga bu fekkee ne dégluwante nañ buñ dégluwante xam nga def dee people get to think and you get to understand where the person is coming from because du ñun suñ jëkkër yi yëpp rek pour wax ne nekkul ne ñun suñ jëkkër yi rek la de Africa si boppam other countries they have an option to marry it, up to 30 wife or more. So na nga gis bu fekkee ne yow dañ la grow up. Yeah, some people married. Don't even let me tell you your people how many people they married. Balaa ñooñu dañ dee saaga ndey nañ wax leneen. Yeah, some people don't believe in four marriage, four wife. Gambia si boppa am na ñoo xam ne 5 wife lañ dee married. Yes, dafa am ku ma xam kooku noonu 5th wife am bi mu ngi ne xaw ma mu nga ne di drive Pajero bu brand new di ko dawal biir Banjul ñëpp xam nañ ne moom 5th wife la. okay let's nit ñi woore wuñu. call names let us not call names please nañ ko def mu gën a rafet rek buñ Oh, no, no, no. because No, nobody calling name. Mm, comme niñ ko mhm. nekk di waxee Yeah. jëlaat from ñu startaat fële because man am a little bit so bu ma dégg nga ne nga di nga nekk sa góor waaye kooku noonu du bugga nga miin ko te saa yu nekk dama dee dégg su ñooy ebal bu ñu dem sëy dañu dee wax ne sëy miin la même sa danga dee gis ne yow xamoo Say mean la góor boo bi mu ngi si gisee ne la demal soo ko nobut sax waaye nu mu yaaga dinga ko so miineel boobu come in only in a one part of the both part gi nga boo gisee góor bu soona Africa understand nga seetal de góor bu soona góor bu nob jabaram 100% du dee daje ki nga xam ne kooku noonu def ko nob baak def dee soona okay. def dee soona góor yi nga xam ne de genuinely love waxuma ne ñu am ñaari jabar ñetti jabar de xam nga ni nga gis
paa yi o ñi nga xam ne am na ñaari jabar ñetti jabar so they have a option wife option wife bi moo nekk dañ la ne waaw diw nii you know diw doomi diw la te xale bu baax la dafa em si parents am yi ku yaru la so léegi yow borom because of ñu ne la kii ku baax la kenn du ko dee gis si biti mu ngi yaayam mu ngi dimbale yaayam nga dem nga taka ko okay you know that one is not who you pick yourself so nanga gis suñ góor yi dañoo nekkaa yow understand nga te loolu noonu lifin la it's like a option it's like nanga foog ne mbugeel la waaye long the line 15 years 20 years later nanga gis mu mit jabar boo xam ne fekk yow sa doom yi they almost high school or xale yi grow na yéen a ngi have good relationship doo leen xuloo doo leen xeex communication bang for 100% yéen a ngi def life together why the moment mu find the coolness of his heart you are in trouble with your kids parce que jaral na ko lim ama yow mu yaaxu waaye xolam bii ni lim ko may si bii jaral na ko mu ñaaka lu nekk si àddina bi because that's his true love so bu true love boobu ñëwee it will have a special treatment loo tax ma ne la góor bu la buggee he give you special treatment góor bu la buggee def laa treat very special même bu àddina bi yëpp taxawee you are number one you understand but comme regular love daf la bugga xéedu la ñu may la ko you know ngay seya moom amul benn problème mu ngi toppatoo xale mi mu ngi laa toppatoo that's normal life but when you come to real true love it comes with special treatment okay okay so does mean then léegi kon jigéen ñuy sëy ak góor yi nii ak góor ñuy sëy ak jigéen yi te góor bi yooyu yaay dox ba dëj jigéen bi nga ne bugga naa ko waaye maybe is the wrong person waaye benn tey di nga ne bugga nga ko benn tey di nga ko taka benn tey di ngeen am doom and then soo leen amee doom xam nga bugga naa la that's your true love and you see mooy sa kaani bu mooka okay so léegi dina am yeneen góor tamit yoo xam ne xam nga dañuy sëy ak you can also speak in English okay so the English language people can okay hear you also, it also in Mandinka it takes a lot yeah it takes a lot to build a family it takes a special woman to build family with thank you you build a family when you build a family together not 1 year 2 years 3 years 4 years 5 years 10 years you are doing everything the woman is saying yes sir whatever you want whatever plan you come with the woman say yes sir whatever you say she just with you but the moment you see this special one that cooling your eyes and soothing your heart this woman all of a sudden come to have a but lii laa manqué foofu waaye nit ñi ñu ngi gis ne manqué wuloo dara people are saying that you are not lack of anything because whatever the other men standing there they wanted in a woman they see that you have it they don't have it but no matter what they say you will not hear and then what they turn out and do jaral na leen they just take their nice house they build they just take a hammer
break it down into pieces until nothing there. Try to start life over with somebody who you don't have no house with. And Okay, before then, yeah, it's like in fact before we reach there, we started how we started, how naka len ko started, naka nga started that mbugel ak góor boobu noonu o ak jigéen how boobu they noonu. started Hey that, men, because they are ladies, but suñu waxee men ñu ngi ko general with yeah, couples. that mbugel, a lot of time in our side of the world, lot of time there's no mbugel because the man married a small child. You understand? Yeah. And the small child, the man become her world because that's what she know. But the man already is 15, 20 years older than that woman. So whatever that man is, that's what she built her life around. She built her life around that man. That's her world. The 13-year-old, the 14-year-old, the 17-year-old, the 20-year-old. There's no love. They mean. She don't know love. That become father figure. You become dafa tegu si jiko anilanaya. Dafa tegu si the wall of that child is laying down in the balance on principle. What are these principles? Jiko anilanaya. Mm-hmm. Yeah, I'm listening. Yeah. So that's what it's built on. Jiko anilanaya, how they gonna say that? Kolare. Okay. Comme Foofu kóllare la tegu si yaakaar. I don't know xam nga boo gisee ñuy jaamu yàlla de xam nga boo gisee ñuy jaamu yàlla ñu ngi jaamu yàlla waaye ñu ngi jaamu spiritual beings that we don't know, but we have a promise for tomorrow that we will get into the heaven that he promised. So that's why they say jikoni lanna ya nabota mentodron femantara je kotenke. So that's mean that futuoka la jikoni lanna ya laka. mm-hmm. So Nyunsun say it based on that. So that's why when that man that you build your wall around, he's your sanctuary. So when time come, he pull that jiko and lanaya, that belief that you have, he take it back, then he cannot restore it back to you because it's a disappointment. Mm-hmm. You sitting there for value, the value he saw you, the protection, the lean over, the eye, wipe out. He will wipe your eyes off. And then you build this friendship that you think that nothing can break it. But love came to break it through love. Yours was a love, but not true love. True love is only one. And when that true love Yes, comes, is this my wife, my bestie? you Yeah, I'm okay. you like to kill your mom, Mm. kill your dad, kill your son, just to be with the love. But now I'm confused. Okay, léegi su fekkee ne like okay xale la gis nañ mag ñu ne xale bi mut na pour sëy may nañ ko mag bi foofu mbugeel nekk fa parce que xale bi xamaangut luy mbugeel ak lu nekkul mbugeel moom dem na léegi góor boobu noonu da war naa bugga wan xale bi lan mooy mbugeel na nekkul mbugeel most of the time duñ ko dee gis because góor bi moo nekk like moom luy liniyam rek moo nekk joxe naa dépense génn naa liggéey naa dem naa si bantaba bi The toog naa ay time guardians. duga si naa si kër guddi naa Mom, my am naa li ma guardian. bugg
so loolu yow xale boobu doo ko won mbugeel waaye léegi ñu paas mbugeel boobu mbugeel boo xam ne ñaari mag ñoo doxante ba gisante ñu buggante léegi boobu xam noonu nga mbugeel war a dos boobu communicate bi si starting bi foofu noonu gi nga ñaari mag yooyu noonu nga wax noonu the 90% of the time góor gi moo dee approach te góor loo wax jigéen bi daf laa believe bu amee benn cofeel tuuti si yow rek daf laa believe loo ko wax waaye ba tey dafa come to boo gisee loolu di happen comme li ma la wax rek jikkooni lannaya a laata wala kan daf la yaakaar gëm la óolu la xam ne yow yaay waaj waaye xamoon ne temporary la de xamutoon ne you have still go back to how we raise our kids. They will say, okay, now, for instance, let's go back a little bit. Our men is 97% Muslim in these two countries that we next to each other. But one of the smallest country, the men don't think. Because of Allah say you entitled to 4 wives, that don't mean that you can have 4 wives. You see, what Allah subhanahu wa ta'ala put into one wife, if you conquer that, you don't got time to go and marry the second one. And second, the thing it is, what the trouser and the shirt they wear for this law of Allah is not exist, because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, if you cannot take care of them, stop at one. And believe me, the law of Islam, if we follow it to the T, 90% of our men are not qualified to even have a one wife. When it come to Allah, principle that we are damoyed with, because the requirement of women on a man, our people, it's not a lot. The requirement of a man in a woman is a lot. No. The requirement that God put on top of the man is more than anything. Because God wants you to be the pillar of the house, the fence, the roof, the foundation, the door, the bed, the chair. All men supposed to be that. So the woman can come, sit on it, open the door, take care of the roof, sit on the table, sit on top of the man for everything. Yàlla lum teg seen kaw moo gën a diis parce que góor gi moo nekk foundation te bu foundation bi ciment bi bu bariwute boo si tegee fence yi senga yi nga def si suuf si nga door eketi rek dafa crumble mu daanu loolu moo tax in our household in Africa crumble it never repairable because the man himself is the pillar of this moom moo wara téye lépp si kaw pour mu dëgër gi nga when you really look at our country, it's a man domination. Women don't got say so. Only 1% of women have say so. They got choice. So now, the place that is a man domination
foofu noonu naka la fa xuloo ak xeex xeje waru faa xej because the man did what he's supposed to do internally, externally. The women don't got nothing to worry about. You will not hear no problem. Does mean the men run for their responsibility then? Not only responsibility, because responsibility is something that you can see góor bu nangoo rek néeg boobu def dee neex góor bu communiquer rek néeg bi def dee neex boo gisee boobu suñ papa yi suñ yaay yi pour am problème dafa nekk yëfi love business loolu moo dee indi problème waaye seen internally comme seen xadamaya bi du dee am problème bu jigéen ñëwee moo dee am problème waaye dañ ragal yàlla dañ xam ne yàlla def leen a laaj so dafa nekk a mistake si some people if things go wrong in their house in their household it's a problem it's a mistake waaye léegi nangu bi moo nekk a problème man numa defa jigéen lii bu ma ko nangulee nii la ñoo fokk nii your relationship nobody can come from outside and talk to you about. You have to fix it yourself and you have to surrender. If the man is not don't surrender, that household is not gonna be nice. In a man, good. Okay, we go. Woman, the lady in the house is the pillar, and the man is the roof, isn't it? No. Is the man the pillar? No. Or the lady the roof? Let me tell you. Africa, we know. The man is the foundation. The man is the cement. The man is the water. Man is the rocks that you put on the foundation. And man is the building blocks. And man is the roof. Man is the chair. Man is the door. Man is the table. The women are there to maintain those tables and those chairs and those clothes and those things. Man is everything. If the man is steady, the household steady. Yeah, and that's true. Because man is so steady with them. When the man is steady, everything's steady. Look at the men that are steady. Look at the men that are steady. Their household is steady because Africa is a male domination country. 90%. Wow. Let me tell you one thing. In a relationship, in our relationship, I'm not saying outside Africa, but African, our relationship. If you look at the 80%, when the relationship started getting sour, the men started it. 80%, the men started it because the men started looking outside, started doing what she wants. He's the man. Started, bumping her around, started showing her what he said go. No more walking together. This bring problem. Okay. Now you can let it in Mandinka maybe for our fellow Mandinkas who are here and they don't so and then we Yeah, Memen foka. Memen foka wala nyente ko. Butterfly menyinen ka wala nyente ko. Kom tolla mune atin na saying. No. Ako mune mu fenko nyente kom na sinya, futo bungol kono dulal totare. Ako nyenta sila nyame.
So saying ngamen fay wala nyente ko ntol Africa mfota kano leto kamenka household onye menka destabilize wala nyente nak ñunu we are 90% 97% Muslim ntolu 90% in Senegal bari ntolu menka ke wala nyente ko kewnye wuluta grow up tale ko ate nyanta relationship jamal le sotola so aba ko kono and nadun ta relationship men kono o ay muso nyina buka 100% di wala because in his mind he have to share himself so abuka la fa dali muso nyina akala fa tale ke male domination ti relationship o nyin kono deni baje la nata keta male domination ti relationship o nyin kono wala yatin nate nyanta kango sotola wala yatin nate le nyanta tala musu jamali nyine la ke nate ke landije so yala wo ite 100% di nol imari be dame ite 100% di nol di because ite yake kungo kono le already ko imantara partner sotokan wala mnyenti ite muke wale ti suo kono ite man nidi ni membe doku kela musonyi mu musoleti wabe doku wale tele abala arjano le nyine kanje so ina mantara kuke kan imantara dali kangala so abeten so wala yatin nan tol jama na futol nyuno ka problem soto me ya lon ko mbuka keno 100% together because kankilin nebe na bungo kono wala mu kewo kangot we can take another one we are gonna done. have a break. We're gonna continue. Drink something. No. What can Xam we naa do? ne bu ñuy jël moom na am yenn saay xol yi dina tooy dina metti parce que ku ko jaare ko ko xam lu neex ci néeg bi ñoo ko xam lu metti tamit ñoo xam so di gën a bës sa xol rek aja ñu dem Not last. continue You know, léegi you're right. Mhm. danga gis yenn nekka yoo xam ne nit ki dafa nekka nit ki ba juróomi at ñu nekka ci jaama di doxalante jaama di defalante jaama di def lu nekka jaama ba benn dee ñëw mu takk ñu taka léegi buñ takee ba pare xëy na ay 1 year la 2 years sëy boobu noonu du dem Yeah, te xam nga sax si loolu noonu beginning dafa depend. communication bi si Xam nga dafa beginning bi xaaral si beginning bi is it lack of communication or ndig because of gaay dëkkuñ moo tax xamante wuñ or because of gaay dañ soriyante xëy na xamante bi dem nañ xamante bi ëppa waaye am na ñoo xam ne tamit dañoo nekk ak nit si ñaata week wala si ñaata weer lañuy xamante ñu sëy te seen sëy tam daf dee dem forever so bentey rek ñu ngee laalaat si néegi sëy yi comme niñ ko waxee xam nga so du love xam nga connection bi loolu comme liñ ti dem foofu noonu à Friday ak Saturday foofu la ñuy dem so ku bëgga rek Queen Lynn mu ngi fii tam mun ngeen ko follow ngeen tap ngeen follow ko so suñ nekkee live rek di ngeen gis live bi mu ngi ñëw automatically on waaw léegi ñu demaate tey it's just about the communication si sëy bi la ñuy wax because we don't bugguma pour ñu génn si foofu noonu naka nga dee communiquer ak nit ak góor boo xam ne tey nga ne góor bii nii bugga nga ko naka nga koy gisee nga ne góor bii nii de laa bugga naka nga koy gisee nga ne góor bii nii de laa óolu moom lay seyali naka nga koy gisee nga ne góor bii lay demal for the rest of my life so jigéen ñu bari dañoo def loolu góor bi lay demal for the rest of my life nga nekkaa góor bi wanee góor bi demaa góor bi fu nekk in the end of the day góor bi du dem sëy boobu noonu du dem for the rest of your life comme noo ko waxee woon so lan mooy problème bi ñu starté foofu noonu ëllëg beneen topic la waaye tey ñu just MC naka connecté can you say it again? ok comme li ma wax mooy tey si yëfi communication bi la ñuy wax si yëfi communication bi la
so naka ngay communicate ak sa góor boo wax xam ne nga ne ok dox naa si yoon dajee naa kii wala man suma sista bi wala suma broda bi wala suma papa wala suma yaay wala suma nijaay moo ma boolee kii wala doomi suma nijaay lañ ma booleel wala doomi suma baajen lañ ma booleel wala kii xam naa ko lu yaaga wala kii suma classmate la woon wala kii ñoo bokkoon school wala foo mun a dajee ak nit ki rek nga ne kii nii bugga naa ko kooku noonu mu ne moom tamit bugga na la ah ngeen a dem si mbugeel boobu noonu ngeen dem ba si diggante bi léegi nag mbugeel boobu noonu tey ñëw na mu doon mbugeel boo xam ne liit na leen yéen si néeg boobu naka ngeen dee communiquer ba ngeen éega foofu noonu Lamin naka ngeen dee demee naka ngay xamee ne kii dëgg like I said nga waxoon nga ko si starting bi waaye man foofu laa bëgga around that communication foofu laa bëgga pour ñu lini fa pour programme yi tey bi foofu laa bëgga bëgguma ñu génn foofu noonu foofu xam nga yéen mu nekk si suuf tam di yeah xam nga nañ ubbi box yi ngeen ñëw waaye xam nga loo indi rek xam nga loo indi rek am na tontu nang ma laaj si boori love nga laaj ma si boori sëy ok so li nga wax ni xam nga li nekk problème bi léegi bu fekkee ne yéen mag ngeen daje comme bu fekkee ne mag nga daje ak nit ki boo magee ñaari mag ñu daje dafa am ku nekk lum buga understand nga sëy léegi dafa tegu ci interest te loo jaxase yàlla ak interest rek du mun a dem parce que sëy jaamu yàlla boppam la li fi naka lañ ko dee waxee interest la pour doomi adama àddina imaginal nit ki di uti yàlla ak yonente bi ci yow fum jaamoo yàlla yow nga seetee borom nekk moom is a big community to you so bu xaajo boobu noonu bu fajee doo bugaat kooku parce que loolu moo tax nga buga ko ak tamit boo gisee borom du la jege muy laa daw muy laa ghost out any man you see them ghosting you they don't want you the first they told you I like you they start ghosting you they don't want you you gotta let go boo buggee seet na nga gis li nga fa jëlee is gonna be an issue waaye ñun góor gi dafa ñëw stole our heart ñu am ko cofeel ba pare mu dem mu delsi ñu ne mistake moo bugga mu demaat mu ñëwaat gi nga ñi dee dem di ñëw they have a interest bés bu interest bi duggee keroog dañ laa bàyyi but for us nanga génnaa ñun nga ne o nga ñëw ne nag ñu bugga we got excited we start calling def sara si yow nga delsiwaat nga takañu so du dem parce que borom ñëwut pour long haul yi nga nit bu buggee toog feena dafa toog nit fu mu bugguta toog du fa toog doo mën a forcer kenn pour mu toog fa waaye ñi nga xam ne ñëw nañ together wax nañ ba pare ba d'accord ba sëy yenn saay daf dee nekka loo xam ne is just unfortunate yàlla moo ne fii la moo em te gi nga sëy boo xam yàlla mu ne dafa dem forever ba pare ñaar ñu nga xam ne yéen mag ngeen ba pare ne ngeen war a toog together you have a 30 all of us have a 34 teeth we all have 34 teeth ñun man in 50 seconds I don't know what is xanaa toppate wuñ ko moo tax I think they don't tapote why mu ne oh my god why is cutting off because they say it's not active gane ko ndi tapote wo 24 minutes léegi dina dog ma startaati ok
su dogee dinaa ko startaat. waa kon dinañ am vidéo bi teddu. waaw waaw waaw. Yeah, tap in this link, please. So it's not going.